waaw mën naa ne Modou Lo moom à chaque fois buy bëre pied droit da ci am benn avantage bi mais nag pied droit yi muy bëreel li tax mu ci am avantage ku mel ni Ama Baldé ku mel ni Boy Niang tey dafa touché Ama reculé ba pare moom moo gën a oyof bu dee Boy Niang dafa dem ci biir xeex bi war a continuer xeex ba benn ñaar warul woon jël ci tànk Modou Lo ci ndigg li la waroon a jël mu jël ci li nga xamante ne moom moo di tànk bi moo tax mu ñàkk làmb jooju Siteu bu fekkee dafa indi pied droit attaqué ki nga xamante ni moom moo di Modou Lo ci kaw bàyyi xel nag ay tànkam parce que Modou day sëgg di siggi nga bàyyi ko ba muy sëgg di siggi nga dóor ko arrêt gauche comme ñoom ni mooy defee arrêt gauche am boobu moom it bu loolu yi dalee Modou bu kawawul à terre mën naa kaw a dëbbu ndax bi mu jëlee coup contre Boy Niang xaw na kaw a dëbbu mais nag Modou Lo liggéey bi muy liggéey moom moo tax pour mu jël coup résister ko lu yomb la ci moom mais nag mu bëre pied droit yëpp am ci facilité mën na ko bañ a dal ci Siteu mais bu fekkee danoo dem nag ci wàllu bëre ragal naa ni daal wax dëgg yàlla bëre bu doon bu fekkee Modou Lo yor na ci daja yor kilo Siteu yor ci genn wàllu liibar bëre bi ci bu dee bu ñu demee ci bëre bi avantage bi yëpp ci Modou Lo la bu ñu demee ci xeex bi jël côté ndeyjoor avantage bi ci Modou Lo la. ndeyjoor exemple. maanaam xam nga tey ñoom ñaar par force bu arbitre bi sifflé dañuy séq seen tànk dem ci làng gi duñ bëree ci digg géew bi bu doon may Siteu nag bu Modou Lo doxee jëm ci côté ndeyjooram damay lànk jëm ci côté gauche bi pour xaajale ko parce que sinon bu ko deful suñ demee ci côté làng gi pour Modou Lo daan ko foofu lu yombale doon moom sax boo deful nag moom mooy rëpp bu ko Modou Lo duggee ci centram comme na ma ko waxee woon bu ko dóoree bu duggee génn buy sëgg mu koy dóor wala mu fàqat ko mu rëpp def kat appi attention Siteu mën naa songu Modou fàqat ko comme na ma def ko Gris Bordeaux mu def kat appi bu gaaw bu boobaa nag at bi di ñooy vigilant ba xam dañ naan leen bëri leen wala dañuy arrêté lamb ci joxe victoire. gis nga ci kat appi. ragal naa ko mu am ci lu yomb la parce que encore une fois li ma wax ñoom ñaar bu fekkee tey Modou Lo moom moo demoon attaqué ji Siteu dugg suru xam boobu muy def mel ni ku dugg ci suufu genou yi wala biiru Siteu génnaat pour Siteu rëpp def kat appi wala Modou Lo fàqat ko mu def kat appi mu suruxal ko lu yomb lay doon même Siteu maa ngi ko dégg mu ni Modou boo dugg see ci samay tànk dama lay suruxal mais Modou lu ci ëpp buy dugg ci ay tànk day bàyyi benn loxo bi ci kaw day bàyyi benn tànk bi ci kaw day yor loxo gauche bi ak tànku gauche bi pour jéem a jàpp ndigg te pour demee jargandalu ci wet gi mais nag ñu def kat appi ñoom ñaar bu kat appi day am Siteu def ko moo gën a yomb Modou Lo def ko ndax rallonge bee ko tax. alors Siteu tamit taxaw ni Modou Lo comme ni nga ko waxee sànq rek boo taxawee dama lay koŋ alors rallonge Siteu est-ce que avantage la ci Modou Lo. bon rallonge Siteu ni mu nekk ci avantage am ci côté moom Modou Lo mooy li ma la wax mooy tey moom mu bàyyi woon Modou Lo song ko dugg ci suufam ci suuf nag parce que Modou Lo dafa doon mbër moo xamante ne bu tekkee ci tànk la lay song bu songee Siteu ci tànk bu Siteu arrière pied droit bi muy jiital pied gauche bi ñëw ci kanam mën naa suruxal Modou Lo ëmb ko comme ni Modou Lo def Boy Niang parce que njool na njool googu su boobaa nag na jéem a jàpp ca ngemb la pour def ko ni ko Balla Gaye defoon mooy xëcc ko mu dugg ci suufam mu njett ko ndax góor dooleem dafa nekk ci loos bu ko ku la ëpp doole bu la njettee foofu dootoo jóg moo tax bi ko Balla Gaye defee Modou Lo jugul bi ko Modou Lo defee Boy Niang jugul sinon boo jugee da ngay jaaxaan rek. alors par rapport ak arbitre bi dimanche incha allah bu arbitre bi soufflé ci sa gis-gis ñu bëri nee nañ arbitre bu soufflé en général birib dip lay doon birib dip moo arrangé Siteu ñenn ñi ni bu dee benn Modou Lo avantage yu Modou Lo la. waaw Modou mooy li ma la wax sànq Siteu li ko arrangé pire mooy ni mu waxee mu bëree ko arbitre bi soufflé mu fekki Modou Lo fa mu taxaw xeex ak moom parce que Modou moom par force nga jaxase ko xeex ak moom mu xaw a gëlëm. mais est-ce que xeex bi Siteu yor mën na jaxase Modou Lo. waaw tamit question la. waaw kay xam nga xeexu bataille ba benn ak xeexu jàppante koor duñu benn. nga xam na ni Siteu am na droit crochet droit bu am solo mais boobu remise la waaw crochet gauche mais remise la mais Modou loxo bi fu ne lay jógee. bu fekkee danoo def xeex à distance Siteu mooy ëpp avantage ndax moom moo ëpp rallonge day tàllal loxo ndey jooram ci kanamu Modou pour fu Modou jógee mu xool ko def cokkas à droite bu gauche bi ñëwee mu fexe nag ba bu gauche bi di dem mu dal mais bis bu gauche bi demee te dalul Modou dugg ci centram moom bu ko Modou remiser day toog te Siteu mën na am nag accès bu toll ni xàccu gauche Modou Lo mime mu dóor xàccu droite Modou Lo mime mu dóor ko gauche mais nag gauche wu Siteu mën naa dal Modou te Modou du kaw a dëbbu du kaw a à terre mën naa kaw a dëbbu nekkaat ci làmb ji ça dépend nag ci fi mu koy dal parce que Siteu coow li benn mbër la fi dóor mu daanu mooy Zos mais bu dee Modou am na ay kaw ndax Modou heure bu duggee ci suuf boo ko dee seen muy turuxal bopp bi ci sa oom yi ma ngay bàyyi xel ci kaw suy siggi day dóor bu dalee ci mâchoire bi nga daanu lu yomb lay doon
te nag vraiment am na doole jooju waaw. pare tamit dégg nga li Modou Lo wax keroog ci open press bi lu wax ji di gën a bëri rek waaw muy gën a metti ci yow. waaw waxu làmb la rek tey ñoom ñaar ñëpp bu dee ci wàllu micro yu tiim la ngay wax ñoom ñaar ñëpp kenn ku ne da ngay wax waxu maa mën maa ëpp doole maa nangam loolu moom stratégie la rek mais gis nga combat bi muy Modou Lo muy Siteu maa la ko wax fii téyel bu arbitre bi sifflé kenn du siqi tànk jëm ci sa morom te defoo round d'observation dinañ taxaw dégloon te dinañ dox jëm à gauche wala à droite duñ bëree ci digg bi te su boobaa dinañ taxaw léewtoo benn 1 minute 2 minutes bu ma doon Siteu nag du ma ko def Modou nag nga wax ak moom ci micro ñëw ca làmb ji arbitre bi sifflé nga ni tëll ci kawam moo yombul Balla Gaye rek lañ gis mu koy def te Balla sax dina léewtoo 1 minute dina léewtoo benn lu mu gàtt benn 30 secondes mais bu doon maay Siteu moom bu arbitre bi sifflé loolu laay def mais nag ça dépend ca na muy demee du ma dem pour songu rek daan de déedéet bu dee dem rek pour jàppante songu daan mën na faa bañ a fekk Modou Lo. kon làmb ji forcément dafa war a am xeex. moo koy ubbi làmb ji par A ou par B day am xeexu koy ubbi kenn moo fay bàyyi xeex ba jàpp moromam daan ko wala kenn dóor moromam mu kaw a dëbbu mu xëcc ko mu def karapi wala mu yeggale ko rek parce que foo jaar moom làmb jooju mënul bañ a ubbee koo xeex mais nag gis nga ki ëpp xel ca bàyyi fa xeex ba dem ca bëre ba wala mu jéem a dugg génn suruxal moromam mu rëcc def kat appui moo gën a yomb fuuf mais ñëw rek jàppante bëre làmb ji Siteu du ci def loolu sax. parce que ñu gis combat bu mujj bi Siteu li mu indi Lac de Guiers macha allah xale la tamit màgg na ci doole màgg na ci relance aussi gis nañ ni mu bëreeg Lac de Guiers est-ce que loolu noonu stratégie boobu bu ko indee ak Modou Lo du am jafe-jafe ci géew bi. li mu bëreeg Lac de Guiers xalaatu koo bëreeg Siteu li mu bëreeg Siteu li mu bëreeg Lac de Guiers non du ko bëreeg Modou Lo su ko indee ak Modou Lo du ci am benn jafe-jafe Siteu moo soxla Modou Lo soxlawul de. Modou Lo bu Siteu defee loolu après bu làmb ji jeexee ñu jox si Modou Lo victoire wala ñu ni danoo match nul kan mooy perte Siteu mooy perte dootul ba gaaw bëri roi des arènes ndax heure bi kenn yaakaaru woon Siteu bëri roi des arènes ak lu mën a xew Siteu moom li naan jël bakkan bi teg ko ci digg géew bi moom la war a def daan wala mu daanu mais nag warut a ñëw ci combat boobu ni day benn dugg génn wala mu arrière génn saako yi loolu waru koo xalaat mooy li ko Modou Lo wax ni ko dama lay daax dóor ba nga génn saako yi len nay am de Modou Lo bu taxawee tuuti déglu Siteu ñëwul fa la koy fekk de. dégguma de. Modou Lo dama ne bu taxawee tuuti déglu bonte ne mooy mag Siteu ñëwul non Modou fa la koy fekk Modou moom nekkul mbër yoo xam ne dañuy taxaw di samp ay match nul déedéet.